maanaam saako ceeb yi machine yi ñu koy ñawee noonu ba nga xam ne day mel ne nii la wàccaale moom la yor ay minebaram day teppi saako ceeb yi day teppi saako ceeb yi 50 kilos yi di ko wàññi di ko ñëwaat. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp kaay tey dama bëgg a wax ci Ahmed Thiou xaw ma Ahmed Yaasa vidéo bi dama ne woon du ma ko lire mais bizarrement laa ko lire nit moo toog sama wet di seetaan affaire bi déglu vidéo bi ma dégg ko ma dégg kàddu yi mu wax nag ma bëgg a indi sama participation rek te xam naa ne moo tax sax ma ñàkk ko déglu moo tax boobu ba léegi waxuma ci moom ndax man président Sonko ko wax lu ñaaw di nga dégg lu gën a ñaaw li nga ko wax. Ahmed Thiou yow ñun tooñoo ñu de sa papa moo ñu tooñ ndax doom yu mel na yow préservatif moo ci baax di sol préservatif ndax bañ leen a jur ginnaaw mënuñoo téye suñ bopp dégg nga beneen bi mooy président Sonko nee nga moomul gimiñam waaye moom doon na nit ku nawloo doon na nit ku am fulla doon na nit ku am conviction doon na nit ku am lum gëm doon na nit koo xamante ne ni fexe na ba am respect wu sénégalais yi yow nag amoo ci benn ci yooyu ma lim jàngoo jongoo xamoo amuloo respect wu sénégalais yi amuloo conviction xamoo dara sa bakkan bu ngand ne frigo. Ahmed Thiou yow bu demee Sénégal xam nga ne Sénégal neex na bu demee ba Sénégal léegi ngi ñuy permettre ngay ubbi sa gimiñ di am looy wax président Sonko di am looy wax ci réew mi Sénégal changé na Sénégal neex na ndaxte yow président Sonko ba muy jàngi wala mu nekk di liggéeyal réew mi Ahmed Thiou yow yaa ngi ci kaw plateau yi di fecc doon ab lëmbalkat waaw doon ab lëmbalkat daa mel ne dàq nañ la fa nga doon liggéeyee sax fa nga doon lëmbalee Ramadan daa mel ne dàq nañ la fa waaw. Ahmed Thiou yow yaa masa taxaw ci kaw plateau maanaam kaw podium àddina di la gis ngay fóonanteeg Amady Badiane yaa bon yaa xaraam sa ndey tamit tooñ nañu ndax ba nga juddoo leer na ma ne am na piis boo piis rek war naa xam ne yow doom ndeyam nga war a doon booba la war na toog sa kaw nga dee. boobaa dara du ko ci fekk ndax dañu xam ne benn imbécile la rek bu naroon loolu askan wi mu yem fa booba la waroon a toog sa kaw kon doo fi toog tey ji naan da ngay am lenn looy wax. Ahmed Thiou xaw ma Ahmed Boulet bul ñu wax loo tey jii nag dama lay lancement bul ñëwaat ndax boo ñëwaatee mën naa gën a tàng si yow ngeen jéggal ma nag ci mooy mais ki ma ko jox moo ko jar. Ahmed Thiou mu sell mi moom laa doon jox lim liggéey moom laa ko doon fay. ngeen baal ma rek. leen ni leen ziar di ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp gars yi président Diomaye Faye face à la presse maanaam le 13 la ginnaaw suba à 21h CMT heure Sénégal 21h la heure Sénégal gars yi président Sénégal président Bassirou Diomaye Faye moo war a jàkkaarloo ak journaliste yi wax ak wax journal yi nag lañ fa invité déglu leen RTS Walfadjri Sans Limite APS ak benn télé duulkat Futur Média CFM maanaam ñoom lañ fa woo alhamdulilah sappel nañ télé Dofia sappel nañ leen xam naa ngoon dinañ wax bay bëgg a dee ginnaaw yéen da ngeen a mën a duul rek fu ñuy waxee dëgg télé Dofia mais léegi ginnaaw yéen da ngeen a mën a duul rek kat préféré ay duul tàmm ay duul opté ay duul yéen fu ñuy waxee dëgg amu leen fa place moo tax kenn woowu leen waaw yéen ginnaaw ay mbandkat ngeen fekk ak waaye rek ngeen bëgg a def métier yéen tamit amu leen fa place fu ñuy waxi réew mi féetewoo leen bu réew mi tàng ñuy wax ci réew mi ngeen féetewoo mban na 7TV yéen tamit ginnaaw duul rek ay seen métier bay boo ngeen toog gis naa li ngeen def ci laasana gaañi saako yéen a ko mën a fenal waaye daal na leen leer télé yooyu daal lañ fa woo RTS Walfadjri APS Sans Limite ak téléfénal Macky ñooñu lañ fa invité ginnaaw suba la 21h maanaam gaawu samedi maanaam 21h heure Sénégal 9h ci guddi
après gée président Diomaye Faye day jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi wax ñu tontu maanaam am na 100 jours suba xaw ma tey démb la am 100 jours ci nguur gi président Sonko nee na bu kenn waxati nguur gi ay ma baal de ma kenn fenal nag nee na bu kenn waxati nguur du nguur day 100 jours bi ñu ko amee ci pouvoir bi ak léegi dafa war a jàkkaarloog taskati xibaar yi wax kon gars yi na ngeen ko xaar yéen ñëpp na information bi jàll nag te yéen ñëpp na ngeen dem vues yi ak j'aime yi cœur yi commentaires yi bu leen ko fàtte waaw c'est très important les patriotes quand le Sénégal a besoin de vous vous êtes présents toujours gars yi ngeen baal ma ak Sud FM tam day ñëw Sud FM bu ñoom Maodo Faye ak ñoom seen ñooñu noonu dañuy ñëw waaw ñoom tamit dañuy teew incha allah waaw. tey sama xol neexul xam nga ma tax sama xol neexul dama gis benn vidéo boo xam ne Touba la xewee sama xol neexul tey maanaam benn waay la borom bitik grossiste la marché Ocass la nekk Touba. vidéo bi dama ko kii woon pour man koo télécharger dama ko partagé woon sama Facebook pour man koo télécharger après pour man koo dugal fii ngeen gis ko. damaa demaat après xaw ma dañoo signalé vidéo ba xaw ma mais vidéo ba disponible tout ci ko dugaloon maanaam vidéo bi dañ ciy wane waa ji mu yor machine yooyu ñuy ñawee saaku ceeb yi maanaam saaku ceeb yi machine yi ñu koy ñawee noonu ba nga xam ne day mel ne nii la wàccaale moom la yor ay mënee baram day teppi saaku ceeb yi 50 kilos yi di ko wàññi di ko ñëwaat tegalewaat day teggi saaku ceeb yi ba mu egg da koy teggi ba mu egg benn par benn teppi ko ñëwaat ko tëralaat bu ko ñëwee ba pare day mel comme nam jugee woon ca usine ba xaw ma usine la xaw ma nam fa jugee woon noonu la koy defaat marché Ocass la nekk Touba mu doon lu ñaaw ma ne ana ragal yàlla ana yàlla mais alal àddina ji moom dana dugal nit ci lu ne de mu jaral la nga dem wut sa machine boobu noonu kaay di agrafé saako ceeb yi nga dem jënd ko ñëw di teppi saako ceeb yi di wàññi kilo yi di ko ñëwaat di tëral yéen borom bitig yi nga xam ne yéen a fay jëndee ceeb yéen ñi nga xam ne yéenay dem di jënd ceeb ci bitig yi dee leen ko peese saako ceeb bi dee leen ko teg ci bascule ndax dëkk baa ngay toj réew maa ngay toj man bi ma gisee vidéo bi damaa choqué damaa xalaatoon ne maanaam nit ak njubadi jaralu ko lii xanaa mais ndekete am na ñu ngi ko jaral ma nga teg baara njinde ya ña nga taxaw ca buntu bitig ba di teppi saako ceeb di ko ñëwaat vidéo ba dama ko seet gisuma ko mais su ma ko gisoon dajji laa koy def fii te jamono ju may wër ba dajeeg vidéo ba dinaa ko def dajji ci internet bi yéen ñëpp ngeen gis ko xam ne borom bitig bii bu ko defee bitig bi yëpp dana génn ngeen xam ne borom bitig bii sàcc la sàcc bu mag la ma nga ca marché Ocass Touba la ne sàcc bu mag la ndax loolu yëpp fi sàcc lay def ndax da ngay leen a xoolal imaginer 50 saako ceeb saako bu ne nga jël ci 2 kilos loolu ñaari saako ceeb la ñaari saakoy ceeb lay daal di doon ndax 100 kilos lay doon waaye yow kii juba dina de waaye dee leen peese seen ceeb yi yéen ñi nga xam ne si yérey jënd ceeb dee leen jël ceeb bi ne ko tegg ci basil xool su ma du 50 kilos ngeen wàcc ko fa daw ba raw ndax sàcc sànq dëkk ba te commerçant yi yaakaar ne ñoo bëri xaalis nag ñoo dàq sàcc ñëpp dañuy am milliard yow nga yor fukki dërëm ñu bëgg a jël sa fukki dërëm taf ci seen milliard sàcc